sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay hadana allahu wa iyyakum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare sunu waxtaanu tey ñu ngi ko jëlee ci lislaam ak ndaw bayit yooyu ma jàng yépp Sëñ Tuubaa da ci wax ak ndaw ñi hadiis boobu ma jàng Omar doomi Omar jox Abdullah moo ko laajoon yonent bi gone moom la diine ji yaakaar te école yi tëj nañ war nañ leen a yar war nañ leen a jàngal gone benn xakim nee na wax ma gone tey yi nu ñu mel ma wax la nu ëllëgu réew mi di mel axbirni an sababil yawmi unabbi'uka bi mustaqbalihim bu ñu leen yaraa jàngal leen ëllëg réew mi jëm ci kanam bu ñu leen bàyyi ñuy football ka taxawal ëllëg réew mi suux ay agresseur rek ak i footballkat yi fecckat rek moo tax nit dañ koy yar doom yombut boo demee ci sóoratu Soora bi booy bëgg a dugg sóoratu Suxruf yàlla wax na ni may mayee doom ak ni may xaje doom ñépp moo tax doom yombut yàlla nee na maay jël nit may ko doom yu jigéeni kese maay jël nit may ko doom yu góori kese maay jël nit duma ko may doom mukk ilaahi mulku samaawaati yaxluqu maa yashaa yahabu liman yashaa inaasan wa yahabu liman sukura aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa aqiiman innahu aliimun xabiir nee na yàlla moom juróom-ñaari asamaan ak suuf mooy bind lu ko neex yahabu liman inaasan mooy jël ku ko neex may ko doom yu jigéeni kese inaasan mooy doom yu jigéeni kese wa yahabu liman yashaa sukura mooy góor ñu kese yaakaar naa li bu xoolee ci kër gi da ngeen ko gis waaye jël ma man saa ko ne xaqiman muy jigéen ju jël mbir nga xam ne doom doo mukk man nga am ñeenti soxla doo ngénte mukk kon doom yombut dafa am ñaar ñu ne ci alxuraan te bokkuñ muy jigéen ju jaasir ak jigéen jël mbir xaqiir alxuraan da koy wax Yaxya Sakariya dafa amul woon doom di ñaan yàlla doom ne ko wa kaanat imraati aqiran sama soxna daal dafa mënta am doom yàlla ne ko naa la may doom ju tudd Yaxya fi mu ne Sakariya mooy bàyyi Yaxya waaye xaqiir boobu fi mu ne nii bu ñu ko fajee mën naa am doom bu ñu ko ñaanalee mën naa am doom ndax li ko tee am doom mën nañu koo dindi xaqiim nag moom kenn mënu koo faj kenn mënu koo ñaanal doo am doom mukk te yàlla nii day maye doom boo amee doom nag li ci njëkk mooy nga sant ci yàlla ndax am na ñu ko bëgg am na ku ma xam gis naa jumaa joom tabax jàkka xamoon naa ne am na oto yor na ñetti soxna waaye mës a ngénte waaye ku gëm yàlla la woon nag nelaw na daan wax naan man daal bu ma ngénte woon ba tàkkusaan ñu ne liir bi dellu na sax ma sant yàlla ngénte ba tàkkusaan rek ñu ne liir bi dellu na waxuma doom ju may doxali yeneen waaye ngénte ba tàkkusaan rek ñu ne ma liir bi dellu na ma sant te gis naa jumaa jum tabax te wóor na ma ne amoon na oto moom te génn na àdduna ci at yi daa ku gëmoon yàlla nag faaliwu ko woon moo tax nit yàlla lu mu def rek loolu la lu mu def rek yoon waaye Abdoulaye ibn Omar daf ne ci hadiis bi ma jàng léegi damaa ñëw laaj ci yónnante bi ne ko waa yónnante bi lan mooy àqi waajur ci doom ji mu jur mal xaqul walidi ala waladihi xam nga loolu ñu ba dañ koy fàtte ban àq la bàyyi gàddul doomam xam nga doom ji bala laa mën a gàddul wax day màgg bëgg war laa yor wala yóbbu la màkk wala yor la dépasse waaye way jur moom la ko laaj Abdoulaye ibn Omar te doom yi Omar la ko bëri woon xam-xam la nee na yónnante bi nee na mu ne ma na tudde doom ji turu rafet te na ko yar bu rafet an yuhsina na rafetal ismuhu aw turam wa tarbiya ak ismuhu moom tur bi moom mooy bi nga amee doom rek ba bis bi dellusi yónnante nee na àq la ko am doom nga tudde ko turu rafet nee na nga yar ba rafet nag moom jàng alxuraan moo ci jiital ak njàngum diine nee na lii àq la joo xam ne way jur wu ne gàddul nga ko sa doom bi doom ji daataan màgg loolu na ko kenn ko ne def sa bopp way jur yi nga xam ne kenn ku ne ab sàmm ngi sañ a boole gi la koy laaj école yi tëj na mbokk ñetti weer daa bari nga bàyyi say doom ñuy taxawal ñetti weer du ñetti fan du bis ba del si de fii ba màggal ga fii ba gàmm gone yi taxawal rek mais booy déglu xabaar yi ci Dakar fii école yi tëj ñu bari dañuy dem ci géej gi lab fa moom njërutal wax moo tax fi mu ne ku am fula da ngay téye njaboot si kër wala bu fekkee ne daan jàng France def ay bagage ki BFM nga booleen su ñu daara balaa école ñetti mën nañu ci am saar yu bari bu leen boolee borom xam-xam te suul si xaaru Sëñ Tuubaa bi lépp a ngi ci faratay julli ak i sunnaam sangu farata ak i sunnaam woor ak i farata ak i sunnaam tiim farata ak i sunnaam aj màkk farata ak i sunnaam lii ko xam sa diine fi mu ne boo ko boolee benn borom xam rek ñetti weer yi daanaka mën ko jëtëral jëwhër ku ko jàng ni Sëñ Tuubaa indee julli benn naar indiwu ko benn arab indiwu ko Cheikh Khalil sax indiwu ko noonu te jëwhër boobu mën ngaa fexe ba sa doom nga boole ko benn xam mu jàng ko ci ñetti weer yi wala tuddee ko ciy dese
amul benn borom xam-xam ci àdduna bu indee Sëñ Tuubaa ni jawhar julli amul Seex Xaliil sañ néew te Seex Xaliil fi ne boo ko jàngee ñëpp jàpp nañ ne borom xam nga boo demee gànnaar dañ koy def ay sara yu bari mën nga ci am ñetti at te si Sëñ Tuubaa indi julli benn naar wala benn arab indi ko te jawhar yi ay way la ko def sëñ bi loolu ku ko am lii dañ ko waroon taraat gis dugal ko njàngum français bi loolu moo waroon moo jaadu woon gone yëpp xam seen diine booleeg seen français booleeg seen anglais ndax langue it baax na yonent bi nee na ku dégg langue aw nit da ngay mucc seen i pexe man samia luxata xawmin amina makrum boo demee France boo déggee France da ngay bokk boo déggee France da ngay gaaw bokk boo demee réewi anglophone yi boo déggee anglais da ngay gaaw bokk boo demee Arabie Saoudite tey boo déggee arabe da ngay gaaw bokk moo tax dégg ay langue baax na waaye nag bi jiitu mooy yar ak maanaam njàngom alxuraan mu dëgër kon ñi doon newoon ci France li ñu yóbbu ñëpp ci daara ñu bàyyi taxawal lu baaxul taxawal lu benn bi sax ëpp ci wax naa la Dakar dañuy lépp ci géej gi waaye gis nga bu dee fii moom ñetti weer kon dañu mbàkk di football waxuma la 5 heures waaye ba timis ba gee fii dañuy jaar ci mbàkki Tuubaa yi di yuuxoo di cëppi te leer ni suñ bi day tere football bi ci dëkk yow ñetti weer ngay dem lang ci ay mbàkki Tuubaa ba gee sa waajur doo xam foo nekk yooyu mbokk yi ëpp naa def te kat li ci gën a doy waar am na ñoo xam ne ñu ngi ci Tuubaa gi waaye seeni doom ñemewuñ ko ndax yaral na yar bu baax ñemewuñ seen bàyyi génn dem football yi mbàkki ñemewuñ ko de loolu nag ñëpp noonu lañu waroon a mel am na ñoo xam ne seen bàyyi xale sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokk ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.